miin xale yépp falu nan ñi nga bañoon tey ñoo lay jiite di nga dee te nag boo maytul 30 ans wala 50 ans la jëm. joxe hélas. xam nga réew mi dafa am ñoo xamante ni danoo àndul ak Sonko mais dafa am ñoo xam ne danoo bañ Ousmane Sonko seen biir xol te bañ Sonko bi nu bañ Sonko ñoom épée de Damoclès lañ ko tegal maanaam lu mu defoon ci mbaax sax négatif la ñuy gis. dañu bañ Sonko ba nga xam ne jaral na leen ñi nga xam ne ñoo sàcc suñuy milliards bu nu sañoon réduction des comptes yi sax maanaam du am du leen topp ñooñu jaral na leen ko ndax bañ guñ bañ Sonko te kat gis nga ñoom Sonko régime bii bu fekkoon dañ ni garaaw réduction des comptes yi daal jaru ko bu nu topp kenn xam nga da ngay gis tey ay noonu Sonko ñooy génnaat ñi ko bañ naan gis nga lan nu waxoon defuñu ko dañ waxoon dañuy topp ñi nga xam ne ñoo sàcc suñuy milliards mais comme ñoom dañ nar a sàcc ay milliards moo tax ñoom nanguwuñu topp ñëlee xam nga ñii lu duy wax noonu la nu mel xam nga Cheikh Tidiane Ndaw mii dégg ngeen li mu wax nee na day défendre Farba Ngom ba pare di def appel à l'insurrection mi ngi woo waa Fuuta Cheikh Tidiane Ndaw nee na waa Fuuta jóg leen ngeen jàppale seen doom Farba Ngom lu mu am bokk nag ak yéen te bu leen ko seetaalee régime bii fi ne ñoom Sonko dañ koy dugal ci kaso bi loolu la wax nee na ñoom Sonko rupture la ñu doon jaay te loolu amul li fi ñoom Macky Sall doon def di topp ñoom Karim ak ñoom Khalifa ñoom noonu lañ fi def bi ñu fi ñëwee ba tey dañuy jàpp nit ñi Cheikh Tidiane Ndaw teg si ni nag ni ñii régime bii dañuy def ku ma am ndey ak ku mu amul ndey dafa am dossier yoo xamante ni dañ ci teg seen kudd comme ni Macky defoon nee na nag mi ngi woo waa Fuuta jóg leen dan nar a sànq kii te yàllaay maye wërsëg yàlla dina may wërsëg nit sax loo xamante ni mën na cee yor sax Sénégal gépp kii moo wax loolu Cheikh Tidiane Ndaw un prêcheur ñu ni nitu diine la ki naan yàlla nee na yonent bi nee na kooku mooy cautionné sàcc li yàlla wax ni ku sàcc ñu dagg sa loxo moom da koy cautionné rien que rek ngir bañ Ousmane Sonko mu teg si Cheikh Tidiane Ndaw nii lii amul woon ci réew mi lii amul woon ci réew mi kay mooy topp sàcc amul woon ci réew mi loolu la wax nee na teraanga xam nga réew mi suturante looloo fi mas a am loolu la wax moo tax mu ni bu waa Pastef ñëwee la fi lii am di topp ay sàcc ak yooyu dem leen ngeen déglu audio bi dama koy bañ a teg fii ndax am xol bu naqari moo tax teguma ko Cheikh Tidiane Ndaw lu tax nga bañ Ousmane Sonko man loolu laa la bëgg laaj ndax da nga àndoon ak ñoom Marième Faye Sall ah yow kuy wax ci diine nga xam li yàlla wax ci tuumaa nit si accusé nit wax si nit lu la wóorul li ci yàlla wax nga toog yow nii benn noonu Ousmane Sonko bu ñuy wax Bah Diakhaté ci moom nga dégg ñu ni Ousmane Sonko ngeen baal ma da doon sëy góor ba gaañ ko ci ginnaawam ak yooyu loolu nga wax waaw loolu war mu la ci woo yow tey man su ma taxawoon accusé la loolu ni la yow da nga doon sëy benn góor yow góor jigéen nga wax la loolu yow doo ma plainte man Yoro wala say mbokk yow du mu jug yow yóbbu ma daal may def plainte lii nga wax kon yow yaa yóbbulu sa bopp kaso bu fekkee loolu nga jàppal Ousmane Sonko en ba yow xamatoo li yàlla wax ak lu yàlla waxul sa yoon nekkatul ci diine léegi Cheikh Tidiane Ndaw yàq nga sa bopp lii ñaaw na Cheikh Tidiane Ndaw ci audio bi dem na ba yegg sax naan ci ngeen di bëgg takkale ak yonent bi nee na ñun dañuy tëkkale Ousmane Sonko ak yonent bi Cheikh Tidiane Ndaw jàjjul te nga génn ci lii nga nekk yoon wi nga jël baaxul da ngay gën a sànk sa bopp waxoon naa la ko néew naa la mënoon nga dund ba dee doo dugg kaso mënoon nga dund ba dee kenn du xam sa xol nu mu mel mënoon nga dund ba dee duñu xaawi sa sutura ci digg penc ci mii Cheikh Tidiane Ndaw te lii lépp bañ Ousmane Sonko moo la ko teg te yow ñi ngay bañ tey jii ñoo la jiite képp koo yaakaar fii ci Sénégal laa wax ñoo ko jiite Diomaye Faye président de la République Ousmane Sonko premier ministre El Malick président de l'Assemblée nationale Birame Souleye ministre des mines Ngagne Demba Touré directeur des mines xale yépp falu nan ñi nga bañoon tey ñoo lay jiite di nga dee te nag boo maytul 30 ans wala 50 ans la jëm joxe hélas.